Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV. mais dañuy ñëw ci Ada Fass Coly Faye ndax combat la boo xam ñu ngi ci jëm le 26 juin. nekk combat boo xamante ni petit promoteur moo ko tëgg ak waa LP Events. waaw Petit nag suma xarit la suma waay la. suma wax dëgg yàlla suma mag la. nekk ci làmb di def lu am solo. kon làmb boo fi nekk def lu am solo rek ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum làmb. dañ koy jaajëfal bu baax a baax moom petit promoteur ak ñoom àndal ci liggéey bi. Ada Fass Coly Faye numéro 2 combat boobu doy naka nga ko jàngatee. waaw combat bu nu ma ko jàngatee muy maanaam di nga gis combat bu neex ba pare ay adversaire de taille lañ daal. combat bi mënoo taxaw ne kii mooy favori maanaam si li ma gis waaw maanaam combat bi mënoo taxaw ne kii mooy favori mooy loolu. 50-50 la daal 50-50 la su may wax. te parce que Ada Fass gis naa ko mais gis naa ko daal mais yokku na par rapport ak combat mi fi jàlloon waaw kon maanaam moom am na fu mu teg bëtam si làmb. dëgg la. waaw kon tey bu dee ba jël Coly Faye nga xam te ne daanaanu bërekat la nekk champion am lu mu def ci làmb bëreek ay kéwal bëreek ay ndaanaan ay gàmmu géey xoolal ñooñu xam nga kon tey maanaam combat la boo xam te ne maanaam combat bu neex la moo taxaw ne kii mooy favori wala kii waaw combat bu rëy waaw combat bi dama gis ni nag maanaam dañ si woote milieu ba mu ëpp. milieu bi balaa ñu ñëw ci milieu bi sax dañu gis Ada Fass dafa déplacé wu. en temps ci deux semaines avant combat. mu déplacé wu dem fi nga xamante ni mooy réewum Espagne. def fa 3 jours. waaw ndax 3 jours yooyu mën na ci liggéey loo xam ni war na mën a liggéey loo xam ni mën na ko bàyyi fii quoi pour dem di liggéey foofu noonu ci 3 jours. waaw mais xam nga làmb moom maanaam dafa dëgg la man am na benn sorte bu ma seetaan sax muy wax noonu aéroport mais nice maanaam làmb ñun dafa am foo xam ne dafa war a teg suñu bët. dëgg la maanaam ñun dafa jot ñu am combat dem préparer ji même bu dee 2 jours sax nañ génn dem bitim réew ñëw. parce que bitim réew boo fa demee récupération rek ngay soxla foofu. waaw bu dee entraînement fii mën nga ko fee am quoi. waaw maanaam dëgg la di nga am récupération mais maanaam foofu daal nekk na loo xam te ne daal même boo liggéeyul sax am na ay affaires yoo fay récupérer yoo xam te ne dina am feneen fu mu la gën a yokk. waaw dina am feneen fu mu la gën a yokk ci làmb. teg si maanaam di nga am xel bu dal xam nga te parce que tey jii nii ñëpp a ñaan yàlla bëre ba pare dem na fes déggu dem Europe préparé ji ñëw waaw maanaam niveau bi changé quoi maanaam dem Europe du ay entraînement kese mais dafa bokk maanaam ci mbër waaw dafa bokk maanaam ci lutteur waaw moom noonu dama koy ñaanal rek xam nga maanaam yoonam daal. waaw yàlla na yàlla defal jàmm daal seen combat bi. ba bis bi incha allah. waaw ba bis bi incha allah yàlla defal. moo la ñu bëre ko si jàmm quoi première gañ. Coly Faye tamit ñu gis ko ak benn forme bu garaaw boo xam ne sax rarement la ko indi ci làmb. combat bi jaral ko lu nekk noo gisee Coly Faye jamono ji. waaw Coly Faye moom ni ma gisee maanaam nekk na koo xam ku bëgg làmb ji la. waaw ndax parce que maa ngi seetaan sa signature mu naan Ada Fass dama lay linjaa. waaw mais maanaam loolu surnom la rek. man sama combat ma Rohan Ndiago amul loo si déggul mais après gis nga bu làmb ji jeexee jeex nañuy jaay combat bi rek mais Coly Faye ni mu waxee daal gëmu su ma doon moom daal du ma bëree ni mu waxee waaw maanaam na jox Ada Fass cër quoi. non Ada Fass boo xoolee ay combat yu bari adversaire am da koy nax te Coly Faye bu ñëwee noonu damay ragal Ada Fass nax ko trompé ko. waaw mooy ku ma la wax rek moo tax man la moom ni mu waxee man su doon maa moom du ma bëree noonu. comme ni mu waxee ko waa ne dama lay linjaa xam nga mooy loolu combat bi daw kaso moo la si dugal ko mu demee noonu waaw maanaam loolu ay surnom la rek mais ni mu waxee noonu moom su ma doon maay moom du ma bëree noonu quoi waaw na jox Ada Fass cër mel nit dëgg la moo ko mag fuuf moo ko jiitu ci làmb Coly Faye moo ko mag ñi mu bëree Ada Fass bëréwul ak ñooñu mais na ko respecté na ko jox cër te parce que Ada Fass maanaam xam nga ñu ñëpp ay mbër lañ. dëgg la. Ada Fass nekk na koo xam te maanaam day trompé. dëgg la ndeysaan. moom mun na la ne yow tey lii la ñuy def mu ñëw làmb ji na la jàpp rek daan la. am mbooloo mi koy topp moo bari quoi. mu am genre defet yu ba pare Fass su mu dëkk. dañoo jóg pour def booy bi roi des arènes. waaw parce que Fass bu ñu xoolee ci làmb histoire la musul am roi des arènes. kay tey dafa pare. maanaam sans ay Fass sax maanaam Ada Fass si bërëb bi mu dëkk ak ñi muy àndal.
xam nga ñu ñëpp ay mbër lañ. dëgg la xam naa. gis naa ne ñoom am na guddi yi nii am na feneen fu ñuy séntu Ada Fass. dëgg la. te gis naa ne am na jàppale. ndeysaan. waaw. ndeysaan. Ada Fass boo ko làmb jàppale la rek. man tey bu ma man moo loolu man tey jii bu ma amoon jàppale bu mu am. dëgg la man heure bi dépassé naa fii. mais yow léegi Lat Diop mu ngi sa ginnaaw incha allah xam naa. Lat Diop mu ngi sama ginnaaw mais dina ci gën a jàpp Lat Diop dafa yéex a ñëw. dafa yéex man gëm naa ne dinaa dépassé niveau bi ma nekk. ndeysaan incha allah waaw man aw ma jàppale aw ma dara. wóor na yàlla gis ma nii nga may dégg bu cité nii si internet man aw ma jàppale de. ndeysaan. walla xam nga laa am jàppale bi su làmb ay nit jàppale ma mooy loolu mais jàppale dëgg bu tax ñuy wax jàppale. taman waa Géejawaay di ma jàpp parce que bu ma jugee Géejawaay ñëpp may génn topp ma li may dugal ci stade am ku koy dugal ci mbëru Géejawaay yi barke alxuraanu kar li may toppul kenn xam nga yenn saa di nga ko wax sax am ñu koy dégg yaakaar ni ndeysaan mais da ngay ku si nekk da ngay wax li nekk si yow man li may toppul kenn si biir Géejawaay bi kon dafa jot gars yi jàppale ma teg ma loxo inshallah gars yi dinañ ci yokku doole bi ndax xale la bu nekk ci làmb wax dëgg yàlla nag buñ fàtte li mu def ndax defet du tax nga fàtte li nga xamante ne foofu nga jaar man dama tegale 3 victoire laa tegale ñëw keroog daanu ndeysaan dëgg la palmarès mu nekk koo xamante ne ñu ko am fulla la ak fayda am fulla ak fayda rek mooy tax ngay dem fi nga xamante ne foofu nga bëgg a yegg tey ndax dëkku bànneex boo gis rek yoon ba day métti loolu waaye tamit da nga koy ñeme dem boo ko ñemewul moom doo mën a dem bay bànneexu lañ ci ut te boo ko ñemewul doo ko mën a am lay wax promoteur bi nga xamante ni ñoo tëgg sax làmb ji ndaxte LP la ak waa petit production loolu di wax tey ci combat bi waaw di leen wax ni combat bi daal maanaam nañ ut sécurité bu wóor en centre bi maanaam nañuy bàyyi mbër maanaam dañuy utal mbër yi barrage am na yenn journée yoo xam da ngay fexe yow ñu amee barrage xoolal Papa Sow Siteu combat woowu ñaata at lañ ko xaar tey jii Papa Sow waru woon jéggi bay xaw a sax di romb foo xam te ne sax ay tëggkatu Siteu ñoo fa nekk dëgg la loolu erreur la luy am na mais maanaam damay wax promoteurs yi am na yenn journée yoo xam bu ñu amatee maanaam mbër mi bu génnee si cimbukaayam rek dafa war a am limite foo xam te ne nii bu fay ñëwee rek warul dootul jàll sécurité yu wóor ñoo fa war a taxaw nga xam te lépp lu mu mënti def na def lu ko neex mais am na foo xam waru fa dépassé waaw amaana loolu noonu bu ko promoteur di bàyyi xel dootoo déggate benn làmb boo xam ne am na coow am na yeneen combat yoo xamante ne ay combat yu ndaw la ñu ngi ko dugal fi nga xamante ni moom mooy ci biir combat yu mag yooyu noonu te ci mel tey buuse numéro 2 dina fa tase fi nga xamante ni moom mooy ceeb bu xonk waaye internet dina fa tase ak titulaire waaye tamit ki nga xamante ne mooy Boy Pire ak Koña numéro 2 dinañ fa tase ak yeneen i combat yoo xamante ni bari na trop wax dëgg yàlla petit moom dañ koy jaajëfal ndaxte combat yu dëgg am na solo trop combat yu mag waaw di jaajëfal ñëpp di sant nag koo xamante ni dafa sori ci man muy suma yaay booy di ko sant bu baax a baax suma papa di leen sant di sant nag waa Tivaouane gi nga xamante ne tey foofu laa juddoo xëy na sax fi laa dëkk léegi mais foofu laa juddoo foofu ma ko bàyyi foofu moom wax dëgg yàlla suma ay nit ñoo fa nekk suma ay mag ñoo fa nekk suma ay rakk ñoo fa nekk nuyu képp koo xamante ni yaa ngi dëkk Tivaouane Touba dëkku kilifa diine yëpp parce que man moom awma sans interdit fenn fu ma dem rek am naa fa ay mbokk muy Yoof ak Touba Mbacke Tivaouane fépp mais Tivaouane laa dëkk te moom laay ndamoo insha allah di nuyu sama mag Rama Sow di ko nuyu bu baax a baax a baax di ko ziar di ñaanal ñëpp jàmm wasalaam Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV